chèque carnet de chèque yi baa ngi nii wàll li nga xamante si ni mooy label bi nga xamante si moom mooy Orange Money bi pour mbokkum jullit mbokkum taalibe bu ci bëgg a dugal sa alal nga xool noo ko ciy dugalee yëpp moo nekk nii ñu ñëwoon ngir nga bàyyi leen ci xel ñaanal leen ci ndax buñ ci amee ndigal commencé rek lépp nag ñi ngi ñaan yàlla mu jóge ci yow mooy mu jóge sa njaboot njëkk ndax comme amoo lu dul sa maam ji Cheikh Mouhamed Kounta ñu bëgg laa taxawal lii di ñaan yàlla nga gunge leen ko si sa ñaan nag jox leen si ndigal ba keroog muy pare nga taxaw ubbil leen ko ñu commencé ci ñu ko taxawal 2021 am na at ak ay weer ndigal gi nga xam ne moom la ñuy liggéey muy lii ñu la won moom moo ñu si joxoon ndigal ñaanaloon ñu si 2,500,000 la maquette bi war a génnee ñun ñoo ko dajale si sunu alali bopp ak ay doomi Kunta ak ay doomi taalibe yu jaayante ak Cheikh bu Mouhamed Kunta dugal ko ci architecte ngir mu génneel ñu plan bii ñu ñëwaat ci say tànk di sàkkuwaat ndigal ngir nga jottaliwaat bokki taalibe yi ak bokki deret yi ak bokki pas-pas yi nga xam ni jóguñu rek doon bëy bu ñu yeewi ñu dugg mbooy mi rek di dem dañoo am ndigal ci Cheikh Al Becaye waaye dañuy ñëw yeesalaat ndigal googu ci sa tànk yow mii di Cheikh bu Mouhamed Kounta di ñaan liggéey bii ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin nga jiite ñu ziyaar ko sa maam mu doon aajo gu faju ñu dolliwaat xamal la ni keroog bi nga xam ne sos nañu lii di wër ci kër Cheikh bu Mouhamed Kounta njabootam ñëw nañu ba Ndakaaru fekk la fa sa kër nga ñaanal ñu ne incha allahu rabbi ci kanam bi ñu wëree rakk yi nekk fii ci Njaasaan ba ñu paree dañu ne kenn moo ñu dese mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta ibnu Cheikh Sidil Muxtaar te ma nga toogee Ndakaaru keroog ñu ngi ñëw sa kër fa la ñu la fekk nga dalal ñu ñaanal ñu laaj ñu ba xam lii ñu def am nañ ci ndigal wala amuñu ci ndigal ñu ne la Cheikh Al Becaye moo ñu ci dox ndigal kon sëriñ bi ndigal googu ñu Cheikh Al Becaye joxoon moom la ñu gën ñëwaat di ko yeesluwaat ci say tànk di ñaan nit ngir bu ñu fi jógee bu ëllëgee sa tànk gii nga xam ne moo yore sa kàddu di Cheikh Al Khalifa bëgg nañoo ànd ak moom ci sa rakk yëpp sàkku ci ñoom ñaan waaye sàkku ci ñoom ndigalit waaye sàkku ci ñoom it ñu jàpp ci liggéey bii bokki taalibe yi fi joto teew nag ñu ngi leen di xamal ni kër Cheikh bu Kounta woote na te njabootu Cheikh bu Kounta lañ ci woo njabootu Cheikh bu Kounta nag buñ ko woowee ci liggéeyal Cheikh bu Kounta warta soxlaati ci boppam dara warta soxlaati ci yaramam dara kon liggéey bi jot na compte bi taxaw na ba ñu ko jaayanteeg léegi toll na ci at ak nangam 2,500,000 mooy maquette bi te fas yéene nañu tey bu laajoon milliard dinañ ko def ci Cheikh bu Mouhamed Kounta ndax jaral nañu ko am na ko mën na ko kon ñu ngi ñaan sëriñ bi nga dolli ñu ñaan ñu ngi tuub tey jéggulu ndax waru ñoo taxaw ci sa kanam di wax ndax waaye bu ñu taxawee ci sa kanam di wax it dañuy gis ne da nga ñoo xoolee bëtu yërmande kon raxas ñu ñun tilim nañu ñu ngi sàkku nga raxas ñu ñun salte nañu ñu ngi sàkku sa barke nga defar ñu ñun doon nañu nit ñoo xamante ni kenn soxlawuñu waaye bëgg nañu nga defar ñu ba ku ñu gis soxla ñu ndax yow yaay Cheikh bu Mouhamed Kounta. jigéen ñu bari leen duggukaay fii bibliothèque lañ fi prévoir bibliothèque bi tam dañooy yokk ba mu jëm ci côté mbaar mi jëlaale xabru shérif bi nekk foofu ñu dugal ko ci biir moom it dañ koy ber taaral ko. bii mooy bu bërëbu borom Njaasaan bi maanaam nii lay mel su paree nga dugg ci biir maanaam rawdu bi mooy nekk nii mais dafa amaat leneen lu ko waraat ci ginnaaw ñiy ziar foofu la ñuy féete pour mu gën a gàtt waaw bi lii mooy biir rawdu bi soo duggee ba ci biir rawdu bi xool lii grille la boo xam ne dañ koy def pour ba nga xam te ne loxo du mën a dugg ak yooyu waaw léegi lii ay lamelle en béton la après dañ koy couvrir ak ay marbre grille yi tamit bëgg nañ nga ñaanal ñu mu doon ay métal yu mucc ayib su ma nee doon or sax na ko doon incha allah rabbi waaw lii moom mooy benn façade bi maanaam soo duggee ba ci biir parce que partie ziar bi dañ koy yokk tuuti mooy foofu buntu bi nekk tam yokk nañ ko mu jëm droit tuuti partie bële tam ñu yokk mu jëm ci nale tuuti mais comme que fii dafa am ay rawdu moom laaluñu ko fii mooy partie bi ñu réservé léegi duggukaay bi moo nekk nii léegi suñu paree nag bërëb bi kanam gi moo nekk nii ñaari duggukaayu ziar yi partie fi góor ñi di duggee moo nekk nii fi jigéen ñi di duggee moo nekk nii bibliothèque borom Njaasaan bi ñu créé moom moo nekk nii moom duggukaayam moo nekk nii fii mooy duggukaay bi ñuy duggee pour dem ci njabootu borom Njaasaan gi ci ginnaaw waaw
waaw loolu daal mooy kii daanaka ci des moom mottali la rek parce que lii moom mooy ci kaw vue de dessus bi suñu xoolee ci kaw moom moo nekk nii waaw mooy vue de dessus bi suñu xoolee kaw terrasse su bërëbu borom Ndiassane bi Cheikh Mouhamed Kounta ñoo ci war a jiitu te lii ngeen sumb am ngeen ci ndigalam démb bi mu leen laajee na xam ngeen ci ndigal am ci ndigal Cheikh al Bekkay rahmatullahi alayhi yal na yàlla yokk leeram ndigal loolu Cheikh Bekkay waxoon ndigal loolu lay feddali ndax moom mii de nee na la Aboubacar waxoon rek la wax du ma fecc benn fas boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam façon na ko lépp lu fi Cheikh al Bekkay joxe woon ndigal loolu da koy feddali waaye du ko dindi kóllëre gu fi Cheikh al Bekkay façon day sos kóllëre day sof si kóllëre googu waaye du ko fecc mukk te itam waxoon na ni toogaayam bii jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu représenté ñun ñiy njaboot gi kon adduna yëpp a ko bokk képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullahi ci nga bokk kii ngeen di defal lii muy maamam ji di Cheikh bu Mouhamed Kounta da ngeen cee xër lool ndax daf leen a njaboote maam yiir leen ngeen bokk ci dëkk bi bokk ci askan wi bokk ci tariqa bi waaye Cheikh bu Mouhamed Kounta ñëpp am ci moom cofeel képp kuy jullit rek am nga ci moom cofeel ndax képp kuy jullit xam nga ni Cheikh bu Mouhamed Kounta deretu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la te ak njullitam du mat lu dul dafa fonk waa kër rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mi ngi ñaan nag ngeen yaatal ko ndax ñi am cofeel ci borom Ndiassane dafa bari jullit bu nekk rek am na cofeel ci borom Ndiassane cofeel googu nag nañ ko yaatal ndax ñoom itam ñu wasal seen asakay cofeel ci jëmmu joojee ngir lii ngeen koy sosal di ko defal donte xam nañ ni fi jamono toll la laaj moo tax bibliothèque boobu muy intéressé ko lool ndax moom mbirum njàng da ko yitteel béréb bu maamam bi itam yitteel ko lool ndax fa la leer gi di balle ndax loolu mooy sunu diggante ak maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wasal sunu tarbiya ci moom mu koy jox maamam sallallahu alayhi wa sallam te moom nekkalu fi kenn lu dul rasulullahi mi nga xamante ni moom la maamam Cheikh bu Mouhamed Kounta représenté woon muy kuutaakoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nee na ngeen ci dalal seen xel fu ngeen ci toll rek na ko yëg te incha allah bu dëggoo isa saxa minkal wudd fal kullu hayyinun wa kullu allazi fawqa turaabi turaabu maa kaana lillahi daama wantafaa wa maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasal Cheikh bu Mouhamed Kounta nitu yàlla la sëtu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la am na ngërëmal sunu borom bi lu waay jëm ci moom bu tagee rek war ngaa xoolaat sa bopp wasalaamu aleykum wa rahmatullah amiin yaa rabbal bërëbu borom Ndiassane bi moo nekk nii léegi partie bi mooy jumaa ji grande mosquée bi lii mooy partie bi ñu réservé te dencaguñ fa kenn fii nag fi la njaboot gi nekk lii ñu gis muy ñuul nii moom mooy rawdu borom Ndiassane bi lii mooy partie bi nga xamante ne fa la shérif bi nekk parce que léegi maanaam bërëbu borom Ndiassane bi dañ koy yokk ba mu jege mbaar ma dugalaale bërëbu shérif bi ci biir ci diggante boobu nag soppeeku yi ci am mooy partie bërëb borom Ndiassane am nañ partie ziar boo xam te ne léegi góor ñi seen partie bopp la mooy entrée bi su ñëwee ci façade bi nañ ko gën a expliquer jigéen ñi am nañ seen duggukaay bopp mooy partie bii réserve boobu nekkoon foofu tañ dencoon fa ay bagage dañ koy toj ci la partie ziar bi di ko ne pour jigéen ñi léegi suñ jógee foofu nag yeneen ñaari bunt yi mooy pour bibliothèque bi ak bërëbu shérif bi léegi nag suñ ñëwee ci bii mooy bërëbu borom Ndiassane bi bërëb borom Ndiassane mi ngi mel ni fi mu ne nii dañoo dugg ba ci biir raw doom ci boppam ñu tiim ko def ko photo moom moo nekk nii mooy rawdu bi nii lay demee après maanaam ay lamelle en béton lañ koy liggéeyee léegi daal di koy habillé ak marbre ci biir ñu def ci ay gris métallique waaw rawdu bi ba léegi moom moo nekk nii lii vue de côté bi la maanaam suñu ko xoolee ci wet moom moo nekk nii mooy rawdu borom Ndiassane boppam ci biir lii nag mooy wane rawdu bi ci biir maanaam nga dugg ci biir xool ci kaw xool ci wet yi moo nekk nii gris métallique yi yàlla nañ am valeur bu mel ni or ñu def ko ci wala jamaa incha allah rabbi lu mu gën a rafet rek gën a baax lamel yi nag moom la ñuy habillé ak ay marbre nga fii tam ci suuf am nañ benn plateforme waaw boo xam te ne day wër moom it dañ koy habillé ak marbre incha allah rabbi mooy rawdu borom Ndiassane bi ci biir
léegi lii mooy vue de côté bi maanaam soo taxawee ci wet gi fi féeteeg partie réserve bi nga xool rawdu bi fii mooy coupole bi fi nga xamante ne foofu la bërëb bu borom Ndiassane bi nekk moo nekk nii lii mooy partie ziyaaru góor ñi bi ma leen doon wax sànq partie ziyaaru góor ñi nag dañ koo yokk tuuti mu jëm si ci côté droite bi soo duggee ci kii bi yokk nañ ko lu mat 9 mètres foofu pour mu gën a yaatu porte de sortie bi moo nekk nii porte de sortie bi moo nekk nii pour dugg ci bërëbu njabootu borom Ndiassane bi moo nekk noonu beneen vue principale bi moo nekk nii lii nag moom mooy bërëb bi ni muy mel su paree moo nekk nii ñaari entrée yi ñu leen doon wax ñoo nekk nii bii mooy entrée bi nga xamante ni moo am entrée góor ñi ak jigéen ñi pour ziar bii mooy entrée bi jëm ci bibliothèque bi ñu créé foofu ak rawdu shérif bi léegi nag bërëb bi moom su paree nii la war a mel après dina am yeneen liggéey yu ñu ciy def par lii pas yu njëkk yi la rek mais après am na amélioration yu ci war a am incha allahu rabbi waaw ñu noonu daal mbokki réew mi mbokki bitim réew kenn ku ne ñu ngi leen di nuyu ci sa tur ak sa sant di leen ziyaare ci weeru màgg wi nga xamante ni ci la ñu ne di leen nuyu ci bërëb bi nga xam ne fi la ñu taxaw muy résidence Cheikh Abi Mouhamad al Kunti ñu jóge léegi ci xalifa bi di Cheikh bu Mouhamad Kunta ibnu Cheikh Sidi al Muxtaar al Kunti di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér liggéey bi nga xamante ne moom ngeen gis ci écran bi dara indiwu ko ndigal la ñu amoon ci magam di Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh bu Mouhamad Kunta liggéey boobu nag continuité la jaayante ak borom Ndiassane ñoo ko jaayante ak borom rawdu bi di Cheikh bu Mouhamad Kunta fas yéene koo defar ci defarin wul méngoo ak jamono ba ñu amee ndigal ci Cheikh al Bekaay yàlla def it moom mu jóge fi ñu ñëwaat yeesluwaat ndigal googu ci Cheikh bu Mouhamad Kunta mu jox ñu ndigal ñaanal ñu ndigal googu nag ñu ngi ci woo jullitu yàlla yëpp waaye rawatina taalibe xaadir yi képp koo xamante ni bëgg nga ci am information bu la leer na nga def 77 468 05 64 wala nga def 77 101 17 50 wala tamit ba tey nga def 77 438 16 71 ñooñu boo leen jotee di nga am information bu gën a leer dinañu dawalit ci kanamu écran bi incha allahu rabbi mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro compte bi Cheikh bu Mouhamad Kunta nit ñi mën koo gis liggéey bi nag xaaruñu ci kenn ñun maquette bi ngeen gis ci sunu kanam ñun ci sunu bopp ñoo jaayante 2,500,000 la ñu ci dépensé te xaaruñu ci kenn ku ñëw ñu liggéey ku ñëwul ñu liggéey ndax ñun jaami borom Ndiassane lañu taalibe borom Ndiassane lañu kon liggéey bi mbokki taalibe yi mbokki deret yi woote nañu kër Cheikh bu Mouhamad Kunta ku ñu wooteel mooy Cheikh bu Mouhamad Kunta moom miy faj aajo yi te ku jàq guddi dem fa ku jàq suba dem fa ku jàq ngoon dem fa muy faj suñu aajo suñu borom di faj suñu aajo ci barkeem kon nañ ko delloowaat taranga gi weesuwul dara du dul li suñu poos ñu ñuqi ko fas yéene koo defal si raw doom bii mu méngoo ak jamono soxlawu ko de mais jamono moo toll foofu jamono nag fu mu toll da ngay dox doxinu jamono kon moo tax ñu fas yéene doxinu jamono bokk ko ak Cheikh Abi Mouhamad Kunta ibnu Cheikh Sidi Muxtaar si liggéey bii nga xamante ni sumb nañu ko te dara mënta dox suñu digganteeg moom lu dul wér la ñuy ñaan ak fekke ak tal ba ñu ànd koog moom dem ziyaare ji maamam bi ci kattanu borom bi wasalaamu aleykum wa